aousubillahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah. léegi nag ci nga bokk Yuusuf alayhi salaam léegi nag dëppoo nañ ci ne dañuy dem ci seen baay pour mu jox leen digal ñu jël ki nga xam ne mooy Yuusuf ànd ak moom. léegi nag bañ demee seen baay nag dafa bañ wante nag ñu insisté. léegi nag gis nga leen seen baay jox na leen ko bañ jël ko nii dugal ko ci bënd bi fii dañ ko fi dugal ñu ne dañ koy rey léegi. waaye nag ki nga xam ne mooy seen mag ji ne leen déedéet loolu moom du fa am gii nii ñu leen déedéet loolu de du fi amee. dañoo dëppoo woon ci ne duñ ko rey waaye dañ koy sànni rek ci biir bënd bi. ñu werante ci nga leen nag essayé ñu ànd di dem ci seen baay di nakarlu di yooxu naan wooy tuskare ñeel nañu wooy tuskare ñeel nañu. tilli gi lekk na Yuusuf ànd pour dem seen baay. waaye nag gis nga leen bañ demee ba yegg seen baay daat koy nettali ne tilli gi kat moo lekk Yuusuf waaye seen baay nag gëmu leen xam ne li ñu wax du dëgg. léegi nag ñoom loolu daal leen a jaaxal ñu ne nag il faut ñu trouver solution pour que sunu baay mii kat xam daal di gëm ne Yuusuf mii kat di liggéey ko lekk. si nga nag moom yonente yàlla Yuusuf alayhi salaam mu ngi ci bënn bi fi mu ne nii wéet fi lool. waaye nag fii nag mu ñaan sunu boroom mu wëññil ko yaakaareem googu noonu ci kii yàlla sunu boroom ba mu duggee ci bënn bi yàlla sunu boroom dafa neexal ndox mi ba nga xam ne ndox mi bu ci naanee rek loolu dana ko doy ba du xiifati. si nga leen nag ñoom fi mu ne nii ñu ngi xool naan sunu bàyyi daal liñ ko wax dara gëmu ko ci ndege ñun daal faaw ñu war a def mooy dem génne Yuusuf ray ko. bañ waxee loolu nag gën a rafet xel ci ñoom ne leen déedéet loolu moom duñ ko nangu loolu duma ko seetaan ndax dañoo dëppoo woon ci ne duñ ko rey waaye nag dañ koy dugal ci bënn bu ko defee ñii romb nañ ko for. gis nga ko moom bañ na ne leen loolu du fi amee mukk du ngeen ko mës a rey bis. léegi ñu ne ko yow nag yaa ngi bëgg a soof de yaa ngi yàq sunu kii lu yow luñ bëgg a def rek nga aay ñu ko mun leen déedéet loolu ngeen mu ko mës a seetaan ndax bu boobaa moom da ngeen defaat délit bu gën a mag. kii neen man am naa solution na ngeen dem jàpp benn till bu ko defee da ngeen dem rëbb ba jàpp till indil ko sunu baay ni ko till gii kat moom moo lekk Yuusufa. ñu ko leen instant yi ñu ngi nas ay pexe pour nu ñu mën a def ba seen baay gëm leen rek. instant yi nag dañoo dëppoo si dañuy dem wuti ak till bu ko defee ñëw ne seen baay kat till gii ni moo lekk Yuusuf. gis nga kii moom mooy kii ko yërëm di ko jox lekk nii. léegi nag gis ngeen ñi ay commerçant lañ ñoom ay commerçant lañ. léegi nag gis ngeen leen taxaw leen fii bu ko defee ñu noppalu fii. léegi mu ne ko demal ci fee nga wuti ndox mu ne ko waaye ten daa am xorom mu ne ko demal rek moo fi sës ndox moom moo fi sës fi nga yor na baagam di génne. léegi nag si nga kii di leen yër nii. léegi nag bi muy génne mu naan baag bi dafa diis de dafa diis. léegi nag gis nga leen kenn waay lii kii ab xale la bu rafet waay aka ñoo ne ko yaa busra hada gulaam ne ko gi mbégte kii de ab xale la. léegi nag gis nga kii ñëw na pour ne leen ki ngeen dugaloon sa teen ba de am na ku ñu fa jaar ba génne nañ ko. léegi ñun leen kaa leen dem gaaw ndax wóorut ndax mën naa am ñooñu dañuy tourné di dem fee Kanaan dañuy dem ne leen kat kii ab jaam la boo xam ne dafa daw gis nga nag. léegi nag ñëw nañ si moom naan ko kii sunu jaam la daf ñoo réeroon. léegi nag delloo ñu ko kii ne leen ko jaay leen ma ko. léegi nag ñu waxaale mu leen
kii daal xale la boo xam ne moom daanaka mënagul dara. léegi nag fii la moom la Alxuraan di wax naan dañ koo jaayee benn njëg boo xam ne amul benn njëg bu tuuti daal nañ ko jaayee si nga ko nii lu tuuti nañ ko jaayee. léegi nag kii jënd na ko ba mu ko jëndee nag moom mu ngi nii dem ak moom di ko yóbbu fa nga xam ne moom mooy Misra. ñoom Misra lañ jëm xam ne ñee dañ leen laaj ne leen fu ngeen jëm ñun leen Misra ñu doog leen ko nangoo jaay. léegi nag ñëw nañ fii ci egg ci nañ ci Misra. kii moom mooy Malik moom mooy ki nga xam ne moo jënd Yusuf alayhi salaam. léegi nag gis nga kii di ko waxaale mu ne ko yow topp yow mi amoon njëgam xam naa kii ko mën a jënd. léegi nag gis nga kii moo koy jënd kii nga xam ne Aziz bi moo ko yónni. léegi nag kii moo koy jënd moom moo koy jënd ñu ngi waxaale nag ci kii la essence juboon nañ ci kàddu mu jaay ko. ci nga nag kii moom mooy Zulayqa mooy soxnay Aziz bi fii nii mën nañ ko wax premier ministre. kii moom mooy Zulayqa ci ngeen ko nii kooku du Zulayqa waaye ñooñu noonu ay jëbar lañ maanaam ay jàngal. kii nag moom mooy Zulayqa kii nii moom mooy Zulayqa moom mooy ki nga xam ne kenn nag moom mooy Aziz bi te moom mooy premier ministre bi. léegi nag kii Zulayqa soxnaam la. léegi mu ñëw ne ko Yusuf mii nag dama bëgg ñu def ko sunu doom waaye nag bëgguma nga jàppee ko koo xam ne day nekk ab jaam wala dara. gis nga nañ bàyyi ba ci kanam ñu xool ba xam. gis nga leen ñoom fi mu ne nii ñoom dañoo jaaxle parce que seen baay gëmul lu ñu wax nañ li ñuy wax waaye seen baay nag gëmu leen. loolu nag moom moo leen jaaxal ñoom instant yi ci nga nii ñi naan yow nekkal foofu rek naan da ngay jaaxle. kii nag moom mooy ki nga xam ne dafa yërëmoon Yusuf kooku noonu di naqarlu noonu moom loolu lay naqaru fi mu ne nii. ñi nag moom naan yow daal nekkal fii rek su ñu ko nii ndeysaan kii moom am na lu ko naqari lool. léegi nag si nga ci moom mooy Aziz léegi nag dafa indi koo xam ne moom mooy jël Seydina Yusuf alayhi salaam pour jàngal ko jar ko mu ne waaye kii nag ne ko man de mosuma gis ku am at yi mu am waaye nag am tamit muusee ni mu muusee maanaam nekk na koo xam ne daal dafa am xel lool. waaw ne ko néew na daal nga gis ku am âge yi mu am nii ba pare neexa xel nii. ci nga nag ñii moom ñu ngi werante fi mu nii ñoom isaan yi leen jaaxal mooy Seydina Yusuf alayhi salaam. kii nag Zulayqa moo leen ne na ngeen ko wax mu ñëw sama néeg foofu nag bu fay ñëw bëgguma fa gis benn jàng ci nga kii Zulayqa ni. léegi ñu ne ko nag Seydina Yusuf ñëw na Yusuf alayhi salaam ñëw na ñoom Yuusuf lañ ko daan woowee ñu ne ko ñëw na. léegi mën leen wool leen ma ko sama appartement daal wax leen ko mu ñëw fi. léegi nag ñoom ñi xëccoo naan man maay dem kii naan man maay dem mu leen lu ngeen def nii ndax waaye xanaa mosoo leen gis góor gu mel noonu. ñun ne ko si nga leen ñu nan ko bàyyi rek ba gis ko yow nga Yusuf nag taar bi mu amoon dafa doy waar lool. léegi nag Seydina Yusuf alayhi salaam mu ngi ñëw. léegi nag fii mu ne ko sama sàng bi Yusuf ñëw na mu ne ko dugal ko te nga indil lu ñu naan mu ne ko waaye moom du naan sàngara de mu ne ko indil ñu doy na sëkk rek ma diggal ko mu def maanaam su ma ko diggalee rek day def.
kon bu ko defee fii lañ ñamale vidéo bi ba beneen yoon insha allah.